waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li ma bëgg a wax nii de jàpp naa ne Serigne Modou Kama Thiaw xam na ko waaye nag dama jàpp ne da ko bëgg a nëbbu ay gaayam. mbokk yi gis nga xadiis yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ koy saxal ci comme qissa bu mel nii bu doon ci xadiis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam kii ne dégg naa ci diw wala gis naa diw ñaari laaj lañ koy laaj bu njëkk bi mën naa am des ku ko laaj moom si boppam waaye des na ko gëstu ci moom mooy ndax nit kuy wóor la ku jub la ku baax la ku am diina la kuy wax dëgg la ñu gëstu loolu gis ne alhamdulillah lii moom baax na kii ku jub la ku wax dëgg la macha allah appliqué leen loolu ci Kamaluddin al-Maraghi da ngeen gis ne point boobu baax na réglé na amul maa ngi taxaddi Modou Kama Thiaw amul ku wax ci lu Kamaluddin al-Maraghi lu bon ku ko tudd rek mbaax nga tudd ci moom ak am diina ak ay melokaan yu rafet loolu mooy benn. ñaareel bi dañ koy laaj ne ko waaw nañ seet ci wàllu taarix est-ce que yow nekk nga jamono joo xam ne yaag moom bokk ngeen yenn jamono di sa dund est-ce que bokk ngeen yenn jamono di dund maanaam bu doon tey la comme li al-akh Jibril wax barakallahu fii mooy ndax bokk ngeen Sénégal gi di fa dund ñu ne waaw ñoo bokkoon Sénégal di fi dund ñu ne kon kat waa ji lim wax dees na ko dëggal ku ko bëgg a dàq nag yaa war a indi ay argument yuy wane ne lii amul waaw ku ko bëgg a dàq rek yaa war a indi ay argument léegi Kamaluddin al-Maraghi moom soo demee ci téere bi ñu tuddee ar-Raddul Waafir bu Ibn Nasiruddin ad-Dimashqi rahmatullahi alayhima bim tarjama kii nga xam ne mooy Kamaluddin al-Maraghi dafa wax ne Ibnu Kathir moo laaj Kamaluddin al-Maraghi mbiru Ibnu Taymiya mu ne ko huwa indi rajulun kabirul qadr yaa ngi tudd nit ku mag noonu ci man aalim mujtahid shujaa borom xam-xam la góorgóorlu ku jàmbaar na ko nag kaana kathira raddi ala haula alxululiyati wal ittihadiya wal inniya ku taroon nag ci ñi nga xam dañu woote wahdatul wujud ak xulul ak littihaad léegi nag Kamaluddin al-Maraghi mu ne wajtama'tu bihi miraaran mawdi shahid baa ngi noonu wajtama'tu bihi miraaran nee na dajee naa ak moom ay loon yu bare al-muqaddimu wala al-musbitu muqaddamun ala an-naafi léegi ki naan nangam am na ku kay la ñuy jiital ci ki naan nangam amul yow kay indil firnde buy wane ne amul léegi su ma ñëwee ci mbiri taarix yi kaa leen wax leen li leen Modou Kama nëbbu Tilmisaani dëgg la 610 la judd gaañu 690 Maraghi juddu 643 Tilmisaani moo mag Maraghi 33 ans maanaam fanweeri at ak ñett la ko magi waaye nag Modou Kama da leen a nëbbu ne Maraghi dund na ak Tilmisaani bokk nañ jamono dund waaye itam yemut foofu bal bi muy faatu moom Tilmisaani dafa bàyyi Kamaluddin al-Maraghi ci àdduna maanaam àdduna boole na leen lu war a mat juróom fukki at wala mu ëpp ko te nag ci ay béréb yoo xam ne war naa mën a nekk ñu dajee fa war naa mën a nekk ñu dajee Misra war naa mën a nekk ñu dajee Sham Baytul Maqdis fa nga xam ne foofu la Kamaluddin doon defee mujaawaraam loolu yëpp war naa mën a nekk
waaye dafa mel ni Modou Kama loolu yëpp da ko nëbbu gaay ndax boo yëgee ne Tilmisaani nekk na Misra ba 661 gannaaw bu doomam ji gaañoo Kamaluddin al-Maraghi jamono boobu mu ngi am 19 ans waaw ndax dafa mënta nekk diir boobu Kamaluddin si la fekkee jotaayu Tilmisaani yam doon def loolu nag ku si am sikki sàkka demal ci Buxaari ci ñaata at la amoon bi mu daan toog ci xalqa yi di jommal suyuux yi demal foofa atami manqué woon na 19 ans jamono jooju kon loolu du waxi dara 19 ans la amoon loolu du waxi dara te nag Kamaluddin al-Maraghi moom waxut ne fii laa dajeeg moom wala fële laa dajeeg moom waxut loolu de moom dafa ne wajtamaatu bihi miraaran damaa dajeeg moom ay yoon yu bari Maraghi def na mujaawara comme ni ma ko waxee Quds lu mat fanweeri at diir boobu fan la Tilimsaani nekkoon Modou Kama nangu leen a wax loolu de diir boobu fan la Tilimsaani nekkoon Tilimsaani moment boobu mu ngi kii nu mu tudd mu ngi Shaam jamono boobu mu ngi Shaam waaw dafa mënta nekk diir boobu gisee nekk ci seen diggante déglu ay darsum nekk ci seen diggante lan moo tax loolu warul mën a nekk rawatina bu fekkee ne ki ko saxal daa doon nit koo xam ne ku wóor la ku jub la koo xam ne ñëpp mbaax lañ wax ci moom su dee Ibnu Taymiya nag Ibnu Taymiya moom mu ngi juddu 661 Maraghi moo magee Ibnu Taymiya 19 ans ndax yaa ngi koy xamee ci boo xamee ne Maraghi mu ngi juddu 643 kon magee na Ibnu Taymiya 19 ans Ibnu Taymiya mu ngi dugg Misra 705 jamono boobu Maraghi am na ci dundam 62 ans juróom-benn fukki at ak ñaar fekk na mu am ko dafay fekk dundu Ibnu Taymiya jamono jooju ay 44 ans xaw ma 44 ans xaw ma noonu lañ koy waxee wala ngeen jéggal ma 44 years daal mooy ñeent fukki at ak ñeent ci la dundam toll jamono jooju Ibnu Taymiya nag moom biir Misra am na fa juróom-ñaari at nekk na biir Misra juróom-ñaari at waaye waaju nekk biir Misra juróom-ñaari at kële nekk biir Misra fukki at ak juróom nga ne ñoom ñaar dajeewuñ fa nga ne dajeewuñ ñoom ñaar waaw lii man xel la léegi kay Modou Kama yow mi weddi mbir mi yaa war a dem gëstu ji kañ la Maraghi jógee Azerbaïdjan ñëw Misra yow yaa war a dem gëstu ji loola comme yow yaay weddi yow yaa demal nga gëstu loolu nga indi ko wax ji mu ngi nii maanaam jamono boole na diggante Tilmisaani ak Kamaluddin al-Maraghi diir boo xam ne bu yàgg la ndax comme ni ma ko waxee noonu Kamaluddin al-Maraghi Tilmisaani magee na ko fanweeri at ak ñett waaye li des gannaaw gi ci dundub Tilmisaani bi ba ni Tilmisaani di faatu muy 690 loola yëpp jamono boobu Kamaluddin al-Maraghi mu ngi dund bal Tilmisaani dafa faatu bàyyi Kamaluddin al-Maraghi ci àdduna noo mën a waxee ne dajeewuñ moom mi ko wax ni ku am diina la ku maandu la bal Suyuti ci boppam ci fatawa alxadis ya dinaa la dugalal page boobu nettali na luy wane ne lii Kamaluddin wax nii du ci moom rek la ko nettali waaye wax na ko ci ñeneen i nit façon nettali yu mel noonu Kamaluddin dafa taroon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dund wahdatul wujud kon nag ba léegi sa affaire baaxagut mën ngaa seet beneen boor waaye boor bi moom baaxagut moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax xam naa sëñ Omar Mbaye day kilifa di borom xam-xam moo waral doonte débat ba jeex na sax waaye
comme dafa sawar ba commentaire ci ñun itam ñu gindi jaam ñi leeral leen commentaire boobu sëñ Omar Mbaye def sikki si fan la ne ndax daa mel ne dafa jël lépp xëppaat ma ko man ngir wane ne daa am lu ma bëggoon a lëntal ak lu ma bëggoon lëndëmal te loolu moom daf koy leeral te yaakaar naa lépp lu wanoon a leeroon na ca bis ba waaye bëgg mbir mi gën a leer rek moo waral ma dugg siwaat ne jaru ko woon sax nag tabarkalla waaye bëñ da du ree jàmm te gémmiñ guy nàcc itam xam naa ne dana doy waar tabarakallahu boo déggee lim bëgg a wax ci xissa biñ waxoon dafa bëgg a wax ne wala boog dafa njortu ne dama wax ne ibnu taymiya ak Maraghi dajewuñ foofu du sama baxsu de foofu mosuma yitteel li ma mos a yitteel mooy diggante Maraghi ak Tilimsaani moom nag góorgóoru na ci moom Omar Mbaye lool dem wuti ab téeréem daal ne téere sàngam nee na Maraghi nee na wajtamatu bihi miraaran daje naag ibnu taymiya ay yooni yoon loolu de mosuma koo weddi ibnu taymiya ak Maraghi daje nañ ndax loola sax di ko weddi amalu ma njariñ ndax man Tilimsaani laa nekk man sama yoon nekkul ci ibnu taymiya ak Maraghi Tilimsaani ndax daje naag Maraghi nag ak Maraghi ndax gis na Tilimsaani ba ñuy waxtaan est-ce que loolu am na man loolu laa weddi te loolu ba tey maa ngi koy weddi te dinaa ko dolli nag dinaa dolli leneen lu gën a leer ne Maraghi loolu xissa buñ fabriqué la Omar Mbaye nag na nga dalal sa xel man duma wax mukk ne Maraghi mi ab kàccoor la wala ibnu taymiya mi moo fen wi wala nangam ak nangam déedéet maa ngi koy delloo ci téere yi rek téere yi ma boo ne téere yi rek téere yi njaxas mi ci téere yi daal foofa nga koy delloo ndax bari na lu ibnu taymiya wax ci fatawa man gis naa benn borom xam-xam buy sikki sàkk ci fatawa bu ci sikki sàkk lépp ibnu taymiya ko bind wala am na ci lu bari loo xam ne gaa yi ñoo ko ci dugal das la ak yu mel noonu am nay borom xam-xam yu wax loolu man su ma bëggee mucc wala ma bëgg a muccal wax ji mën naa koo delloo foofu waaye buñ ko tegee ci waaqe maanaam ci xool li ñu wax ndax mën naa nekkam déet dañuy gis ne mënta ne te ñi nga xam ne ñoom ñoo koy toxalaat yépp ci yeneeni téere ci ibnu taymiya rek lay jóge ndax ibnu taymiya moo wax ne nettali nañ ko kon moom jëlewul ci keneen ku jële ci Maraghi moom nee na moo jële ci Maraghi ñeneen ñi nettali naan Maraghi gis na Tilimsaani ñëpp ibnu taymiya lañ wéeru te nag nañ xool nag Maraghi kañ la gane àdduna nee na daa am lu may nëbbu ci wax ji moom Omar Mbaye loolu laa bëgg mu leer nag war naa jege si ngir leeral mbir mi Maraghi kañ la gane àdduna Tilimsaani kañ la gane àdduna seen diggante fanweeri at ak ñett am na ko ci suuf ci kaw suuf moom Tilimsaani Maraghi dooru judd tey Maraghi fan la juddoo ñu ne Azerbaïdjan la juddoo kon moom ak Tilimsaani bokkuñu ab dëkk bu ñu nekk xam nga fan lañ mën a tase ci àdduna bokk am réew rek loolu du waxi dara sa sëriñ bi ngay faral di défendre docteur Mouhammad Ahmad Lo wax na ci benn congrès tontu woon nañ ci wàllu Ousmane Dan Fodio daf ne dalil bi wane ne Ousmane Dan Fodio te assur na jeexitalu na ci Mouhammad Ibn Abdul Wahab mooy bokk nañ jamono loolu duy wax Cheikh Ahmad Tidiane ak ak Mouhammad Ibn Abdul Wahab bokk nañ jamono ak keneen bokk jamono tekkiwul dara léegi faw ñu mën a am ay lay yu wér ne mën nañoo daje fii man nag man xawma ci àdduna dëkk buñ mën a daje man gisuma ko Kamaluddin al Maraghi
man ak Omar Mbaye yépp dëppoo nañ ne moom mi ngi gane àdduna 643 waaye dëppoo nañ itam ne ma nga gane àdduna dëkk bu ñuy wax Azerbaïdjan ca boori Iran. Azerbaïdjan léegi nag at-Tilimsaani moom fi mu mën a dëkk bi mu dem te Tilimsaani dem fa Kamaluddin dem fa dëkk boobu benn dëkk la mooy Égypte. ñu xool nag Égypte ba fa Tilimsaani di jóge waxuma di dem de di jóge Maraaxi ñaata at la am ñu ne ba fa Tilimsaani di jóge de Maraaxi fukki at ak juróom ñett la am maanaam ca Azerbaïdjan la ko amee de maanaam ca Iran waxuma Égypte de bi Tilimsaani di génn Égypte di dem booba Maraaxi 18 ans la am. waaw xanaa Maraaxi moom daa juddu rek daati jóge Tilimsaan daati jóge Azerbaïdjan ñëw dëkk ci Égypte nekk ab gone di taxawaaloo ko jàngee foofu ndax ci 18 ans yi la Tilimsaani di dem kon dëkk boobu di Égypte est-ce que mën nañ faa daje ñoom te Omar Mbaye teg na ihtimaal boobu Omar Mbaye ba tey xamul fuñ daje de xamul fuñ daje day tàndatu di wax ne comme dëkk sangam kii duggoon na fi kii duggoon fa waaye mën nañ faa daje waaye naka lañ fay daje loolu faaw taarix moo koy yaxal taarix mooy yaxal ne diw sangam de mënoon naa jóge heure bii mënoon na ko fee fekk su fekkoon am na masalan juróom fukki at bi fa kee du jóge mën nañoo wax ne jaar na fa bi muy am fanweeri at bi muy am ñeent fukki at waaye ku am 18 ans te dëkk ca dëkk bu sori nag Azerbaïdjan est-ce que mën ngaa jóge Azerbaïdjan ci biir 18 ans yi ñëw jàng see Égypte te loolu bu amee aw lay laaj maanaam li muy laaj mooy Omar Mbaye indi ay masaadir yoo xam ne wax na ne Maraaxi dafa teel a ñëw Égypte nekkub xale di taxawaalu laata muy am 18 ans ba muy am 18 ans la kee di dem mais diggante bi avant muy am 18 ans xuloo nañ fi bañ takfir ko ba mu xam ne kii nekkul ci aqida bu wér ak yooyu yëpp mën na koo xam te amagul 18 ans comme ni ko Buxaari xamee masalan léegi waaye loolu ay lay koy wone xam nga Buxaari daa am lay yu taxaw ne moom fekke na dars sàngam nekkoon na sàngam te tolloon ci at sàngam Maraaxi luy wone ne ba muy am 18 ans avant mu koy am werante nag mag mu am juróom fukki at ak lu teg werante na ak mag mu am juróom fukki at ak benn ba takfiir mag moom mu xam ne aqida bu bon la yor te amagul 18 ans moom Maraaxi loolu Omar Mbaye ay lay la loola di laaj waaye daal Égypte moom mënuñu faa daje ndax boobu Égypte ba fa Tilimsaani di jógee Maraaxi mi ngi am 18 ans Tilimsaani mi ngi am 51 ans di dem waaw léegi Égypte moom kon sànni ko fee feneen fan lañ mën a daje Omar Mbaye tudd na Quds nee na mënoon nañoo daje Quds amul ci téere yi fu ñu wax ne Tilimsaani mos naa dem Quds amu fi kon fan lañ mën a daje Dimashq mën nañ faa daje ndax ñoom ñaar ñëpp dugg nañ fa waaye Dimashq liñ bind ci téere yi ne Maraaxi bis boobu wala at mooma la dugg Dimashq loolu fanweeri at ak lu teg la après faatu Tilimsaani waaw ba tey ñoom ñii fan lañ mën a daje xam nga lii moo lënt Omar Mbaye ba jaxase xelim ba xamul fu muy taxaw fan lañ mën a daje Omar Mbaye nag daal may yóbbu ci benn point boo xam ne ab dil la dil bi mooy lan mooy diggante bi mu am 18 ans noonu Modou Kama na indi lay wi wone ne Tilimsaani génnul woon wala Maraaxi jógewul Azerbaïdjan ñëw ci 18 ans yi ñëw Égypte bii jàpp képp la defe jàpp leen loolu fii rek la defe nag fi mu defe mooy diggante bi mu amee 18 ans ci biir 18 ans yi
mën na fee jógee Azerbaïdjan te amagul 18 ans ñëw dëkk si Égypte ba mën a werante ak kii te amagul 18 ans werante ak Tilimsaani ba takfiir ga jóge sax ci Tilimsaani moom nga xam ne moom moo def loo xam ne ak di jooy ci kanamam naan ko baal maag yu mel noonu ci ko amul 18 ans Tilimsaani naan ko dimbali ma rek jàpp ci rek ngir yàlla lii ma wax nii bu ko siiwal xale bu amul 18 ans la mag mu juróom fukki at di waxal de jàpp leen loolu. léegi kon li ko dese mooy 18 ans yi nan la fi mën a jógee Azerbaïdjan ñëw ci 18 ans yi waaw ma dolli nag dugalaat la beneen galgal mooy Tilimsaani maraas yi mënul jóge Azerbaïdjan ci 18 ans loolu abadan mënul nekk téere yi bañ nañ loolu. boo demee ci téere yi lu ci mel ne tabaqaatu shafiiya bu ibnu qaadi shuhba ad dimashqi ci jukkib ñaareel ba muy tarjamaal baydaawi daf ne baydaawi borom tafsirul baydaawi nga xam ne danañ ko wax tafsirul baydaawi danañ wax tamit muxtasarul kashaaf dañuy wax tamit asraaru ta'wil xaw ma anwaaru tanzil baydaawi moomu nag dañ koy wax qaadi al qudaat nasiruddin al baydaawi abul xeer ibnu qaadi shuhba nee na baydaawi moomu mooy saaxibul musannafaat borom téere yu bëri yi bëri na ay téere yum taalif kooku la ñuy wax aalimu Azerbaïdjan mooy seen sëriñ wa cheikhu tilka naaxiya gis nga kilifa gi te mooy nu mu tuddati Baydaawi kii mooy sëriñu Kamaluddin al-Maraghi mooy sëriñu Kamaluddin al-Maraghi moom mi ngi dëkk bu ñuy wax Bayda jóge fa dem dëkk bu ñuy wax Shiraz nag la toog di jàngale kon jàppal ne Kamaluddin al-Maraghi faw mu jóge Azerbaïdjan ñëw ba agsi Shiraz foofu la sëriñ bi doon jàngale te mooy Bayda bi léegi kañ la fa war a ñëw calculer lu la neex juróom ñaari at fukki at ba amee ñaar fukki at kañ la fa war a ñëw pour jàng si ci moom ci Shiraz waaye daal jàppal ne sëriñ bi moom te mooy Baydaawi mi ngi faatu 685 kon faw njàng ma moom avant 685 rek lay jàng si moom avant muy faatu xanaa léegi jàppal ne bu jógee Azerbaïdjan ñëw Shiraz jàng si fa ci lay doog a mën a ñëw Égypte moom loolu moom moo mën a ne xanaa mënul ñëw Égypte nekk gone xuloo fa kee delluwaat Azerbaïdjan ca Iran ñëw door a jàng ci Baydaawi moom daf caa jàng buuf ci moom nag ba nekk xalifaam ba nga xam ne xam-xamu Baydaawi daanaka moo ko dondu taalibe yi gën a mag ci Baydaawi mooy Kamaluddin al-Maraghi waaw ñaata at la war a ànd ak Maraghi moom Baydaawi ak Maraghi ñaata at la fa mën a jàng pour mën a jóge foofu dugg ci yeneen dëkk yi ñaata at yaay xool loo neex waaye lu mu gàtt gàtt moom ba muy am 18 ans dana fekk foofu lay nekk moom xanaa wala day wëndeelu ba mu nekk mu delluwaat Azerbaïdjan delluwaat Shiraz dem jàngiwaat foofu gannaaw ba mu amee daanaka juróom fukki at ak lu teg dem jàngi foofu door a ñëw taxawaalu jiwaat te Quds kat def na fa 30 ans def na Égypte 15 ans Dimashq mu door faa ñëw ba muy ñëw Dimashq am 85 ans 86 ans waaw moom kañ ban période la jàng ci Baydaawi moom Maraghi ba am xam-xam ba nekk fóore ba doon Baydaawi ban at wala ñaata at la fa mën a jàng pour loola mën a nekk
kon li nga waxoon ne bayda maraaxi taalibeb Tilimsaani loolu dindi ko fii la nekk Baydaawi sëriñub maraaxi mii la loolu naa la ko indi bu gën a leer ñu dem ci beneen téere al Baydaawi dafa bind benn téere bu tudd minhaajul wusul ila ilmi usul fiq la téere boobu nag ñaari borom xam-xam ñoo ko sharaa tuddee sharaa ba al ibhaaj fi sharh al minhaaj ñaari borom mooy ñan papa ak doomam la Ali bin Abdil Kaafi as-Subki ak doom ja Taajuddin Abdul Wahab as-Subki ñoom ñoo sharaa téere bi boo demee ca muqaddima ja muhaqqiqun yi nga xam ne ñoo taxqiq téere bi te mooy Ahmad Jamal az-Zamzami ak docteur Nuruddin Abdul Jabbar Sughayri kooku ñooñu ñoo taxqiq téere bi waaye biñ koy taxqiq dañoo def tarjamay Baydaawi ak fi mu jaar ak ñi mu jàngal ak ñu mi noonu biñ ñëwee ci ñi Baydaawi jàngal nag ñu ne Baydaawi laa shakka bëri na ñum jàngal waaye nag xamuñu ci lu dul ñeenti nit ja siiw nañ ci Baydaawi mooy seen sëriñ kenn ka ca jiitu kañ ca jiital mooy al Cheikh Kamaluddin al Maraghi Kamaluddin moom comme ni ko téere yëpp waxee rek 643 la gane àdduna mi ngi ñëw Dimashq 729 bi muy ñëw Dimashq boobu Ibn Taymiyya faatu na fekk na mu faatu ba mu am at kon mook Ibn Taymiyya moom Égypte lañ mën a daje ndax Égypte lañ bokk nekk mooy dëkk bi nga xam ne ñoom nekk nañ fa ñoom ñaar waaye bi muy ñëw Dimashq itam saa waaja Tilimsaani faatu na ba mu am fanweeri at ak lu teg waaye itam bi Tilimsaani di génn bi muy ñëw Dimashq laa bëgg a wax kële faatu na Ibn Taymiyya ak ñëpp faatu bi muy ñëw Égypte wala bi Tilimsaani di génn Égypte boobu 18 ans la am nan ngay amee 18 ans ñëw Égypte xulóog nit te yow nga nekk xalifa benn waay boo xam ne musul génn Iran ak lu ko wër ca Shiraz la doon jàngalee fa la nekk ma nga faatoo Tabriz te diggante bi soreewul maanaam diggante ba moom bariwul ay tukkeeg di dem fii dem fa benn place la toog di fa jàngale waaw ñu ne ñim jàngal ñi ci gën a fés ñeenti nit la kenn ki mooy Maraghi kon kay Maraghi lu mu gàtt gàtt bala moo génn boor yooyu xanaa mu am ñeent fukki at sax léegi nag lii gën a tegte la Maraghi moom dafaa jàng ba jeexal fa mooy liñ wax ci suuf al-Baydaawi xawaan saari moo wax ne ñun yoon wi ñuy jaaree pour riwaaya musannafaatu al-Baydaawi maam téere Baydaawi yi ak ay marwiyaatam bu ñu koy riwaaye ñu ngi koy jaaree ci diw jaaree ko ci diw mu jaaree ko ci Maraghi léegi Maraghi jële ko ci al-Qaadi al-Baydaawi nit koo xam ne yow marwiyaat nit ki ak ay musannafaatam xoolal la mu bind tafsir ba xoolal la mu bind minhaj bi ak yeneeni téere yu dul jeex yoo xam ne bind na ko moom Baydaawi tawaali ak yeneen téere yooyu nag ñoom ñu ngi koy waaye di ko jaare ci kële nga xam ne Baydaawi moom daf koo jàng ci Maraghi ba Maraghi ijaazaal ko ci loolu mu koy riwaayal ay nit ñooña di riwaaye nga xam ne ñoom seen riwaaye ci téere Baydaawi yi ci Maraghi la ja waaw Maraghi moom ñaata at la am ci Baydaawi moom lii nag Omar Mbaye mosu koo xam moom ndax loo ma sa xam mooy loo ma sa wax waaw yii da koy bett xam naa moo tax day am lu day ndeysaan Allah waaye am njàng lay doon rek maanaam da nga cay mën a xamee ne léeg-léeg doo loo fekk ci téere yi rek di lang-lange léegi Maraghi moom pour mu gis Tilimsaani xanaa àllaaxira ci ngoon maa la wax loolu xawma fu ñuy gisante de waaye du ci téere yi nga ko mën a jaare bañ gisante de xanaa nga dugg ci rawxaan yeeg di toccali kurus ba ñu gisante ñoom ñaar waaye ci li téere yi wax ak liñ bind ci téere yi amul fuñ mën a daje
maa la ko wax fenn moom balaa ngay nekk koo xam ne yow ñëpp ci yow la ñuy riwaayaat téere diw sàngam xanaa diw sàngam dafa buuf ay at yow gannaaw ba nga xàmme ñaata at la fa war a def pour génn fa kuy riwaayaat yi waxi Baydaawi jaare ko ci moom ñaata at la loola war a am kon nag Égypte moom mënu faa dugg 18 ans ma jeexalee ko nag ak beneen seede ci Tilimsaani boo xam ne ki ko def mooy Salahuddin Safadi moom moo bind téere bu ñuy wax alwaafi bil wafayaat boo demee ci téere boobu ci jukkib ñetteel bi ba muy tarjamaal doomi Tilimsaani je te mooy Muhammad ibnu Suleymaan mooy Ashaabu Zarif waykat bu mag boobu kooku nga xam ne nekk naag baayam depuis 661 ci gàddaay gi la ñu jugee Égypte ñëw dëkk foofu ba baayam ba bam faatu moom baayam door caa tegu dégg nga foofu nag Nawawi mi ngi doon dund ci jamono jooju moom itam 676 la faatu moom Nawawi 676 kon Nawawi moom ak Tilimsaani mën nañoo gisee Nawawi ak Shaabu Zarif mën nañoo gisee te loolu mooy li am nag Safadi daf ne wa ra'aytu xatta Cheikh Muhyiddin an-Nawawi gis naa mbindum Muhyiddin ci boppam mu bind ko ci téeréem bu ñuy wax Minhaaj Nawawi nag faaw ñu xam ne Minhaaj ñaari téere la am yu tudd Minhaaj benn bi mooy Minhaaju Taalibiin wa Umdatul Muftiin ci fiq Shaafi'i la ak téere bu ñu al Minhaaj te mooy Sharhu Muslim Sharh Nawawi shara bim shara Muslim loolu Minhaaj la tudd te jàpp man ci sama jàpp-jàpp loolu laa jàpp ne moom ca téere booba téereb Nawawi booba di al Minhaaj sharh Sahihu Muslim ibn al Hajjaj ca loola la bind lii ñuy bëgg a wax waaw loolaa jàpp man ndax la ma la indiloon démb ne la Tilimsaani daana joxe dars ci Sahih Muslim mu ne gis naa ci téereb Minhaaj bu ki mbindum Nawawi ci boppam luy tegtale ne Afifuddin Tilimsaani ak doomam ja Shamsuddin te mooy Ashaabu Zarif ñoom ñaar ñëpp jàng nañ téere bi ci kanamam téere boobu di Minhaaj jàpp naa Sahih Muslim man loolu laa jàpp man sharh Sahih Muslim boobu jàng nañ ko ci kanamam wa qad ajaazahuma riwaayatahu anhu mu riwaaya leen mu jox leen ijaaza ngir ñoom ñaar Tilimsaani ak doomam gaa yi dañ leen Tilimsaani nee na alxuraan shirka fa nekk xaw ma nag sunna luñ koy riwaaya kon waaw wala sax bu doon Minhaaju Taalibiin itam fiq luñ ci riwaaya comme affaire bi nee nañ maanaam alxuraan kulluhu shirkun ki wax loolu moom mooy wuti ay ijaazay hadis moom wa qad ajaazahuma riwaayatu anhu sanata 70 wa 600 loolu des na juróom benni at pour Nawawi faatu waaw kon Nawawi ijaazaal na leen ñoom ci téereem boobu di al-Minhaaj ñooñ ñu ijaazaal na ñooñ la Omar Mbay di saaga te moom amul ijaaza ñooñ lay saaga te ñu ëpp ko luñ dox ak lu ñu jàng ak lu ñu jàngale moom jàngale ko tu alxuraan rek la jàngale ko alxuraan lu rëy la waaye kuy jàngale alxuraan man ko man leneen bay am ijaaza ci téere Nawawiya kooka nag saaga waru ca kuy saaga nga saaga kiy saaga nit ñi te kay saaga nit ñi mooy borom taqdisul ashxaas boobu laa doon indi pour tëjee ko mbir yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu